ëpp naa wax waaye yéen a ñan man may ndaw li nga xam ne dañu maa gëmloo woon ne jàng rek mooy fay nekkee sama avenir jàng ko nar a fay ma góorgóorlu ba am bac jàll sa daara ju kawe ja sama ndey ak sama baay lu ñu am yónnee ma am si man yaakaar may wul ba am sama lijaasa su ma dugg diwul liggéey ñu ne ma ku la fi yebal su ma newul diw ñu ne ma amoo fi place la gan concours bu ma dégg bokk sax buñ jël junni ñu jël juróom ya samay rek sax dem naa ba bëggatuma ñu may gis ndax amul lenn lu ñuy gis ci man lu war a tax ñu gëm ni jàng day fay lii lu ko gën a doon ay jàng boo taxul a am tamit tax laa xam te say waajur yàlla la ñu yaakaar laataa ngay juddu ñoo ngi dund te bi nga juddoo ba léegi tam ñoo ngi dund wax nga dëgg jàng xamal na ma ni xam-xam taxut a am xaalis te topp jàng tax na métier wees si man mbëkk rek mbëkk rek mbëkk rek yow yaay kan ba tax nga war a dem man may ndaw li nga xam ne daan sama doole rek laa xam ñàkk jariñu rek laa gëm maa ngi ci diggante entreprise ak santé yi ñu may fay journée 3000 yoo xam ne boo ci nekkee pass mu jeex munoo see faj say soxla ba di si fajal say waajur soxla su tax ñuy wax ñee ngi naan dama yaafuus ak di taxawaaru bés bu jot ñu nekk sama der bi di bàkkaar bañ naa ko ba su ma amulee xëy damay taal sama jakarta wër di wut client lu ne lay dégg xale yi dawal jakarta ay bandi lañ xale yi dawal jakarta dañuy jaay yamba ñoo yàq xale yi dañuy joué naar ànd ak tës yi may daj yëpp mënuma am dara mënuma tekki dara bakañ tey ngaa continuer di xëcc rek ndax xëcc bu daggul dikk moo jafe rek waaye am yomb na yàlla bay sa tool ba léegi maa ngi bay sama tool fii si Sénégal mu tëw a sax ba ma dem fële si tugal bay ba sa tool kër yi rafet oto yi seer xale yu baax yi faw ma am ci dund muy neex mbaa dee mu jeex amul leneen amul leneen yéen a war a dem am man mii maa war a dem man mi nga xam ne damay taaba di taxale di ngati waaye sama famille si kër gi ñoo ma njëkk a xamal ne adduna bi mag mu yorul gone ga te war a tekki dara ndax dangaa seetaan si di ma tëggaleeg sama frère bi nekk kaa du ma yëgal du ma tàgg te pourtant man may taaw ñu jàppee soxnaam Youssou Ndour
jàppee sama soxna Abdouraas lu metti lay tudd waaye faqir du kaas sama doom buñ taalee télé wala lamp ñu ne dañuy yàq courant sama doom buñ bëggee sangu sax ñu ne dañuy yàq ndox sama doom ku si mucc si bool bi ñu lay gaaruwaale naan kii xeex koy doole jàmbu nu la neex ngay xàccee stress ak xalaat mais xeex di ko gonto dugg si gaal gi dee moom a gën a kii gàcce yàlla moo bind waaye yamalewul comme tu man maay sàkkul sama bopp yamuwaay bëgg rek ana jigéen ak duggukat lu bëtt bëgg la bar bëgg te lu yóbbu bët du fi bàyyi ba sonn naa si njàng nga mënul jeex sonn si formation yi sonn si mbindaan muñ la dul fay lu ko jar samay càmmin néew nañ doole samay waajur seen loxo jotul seen ginnaaw te bëgguma góor gu ma yeb góor baax na jigéen baax na ñaari loxoy takk tubëy te ñaari loxoy takk sër góor dana faj gàcce jigéen dana faj gàcce kon lu tax may dem jatarace lii de way jur yi am nañ ci wàll donte sax yëg nañ ko te lu ëpp si ñoom yëg nañ ko waaye dama xamut lu leen dal ani way jur yi lu leen dal ani way jur yi lu leen dal caalit rekk a tax doom waaye juri di leen tayle waaye waajur sax daaw nangu doom di dugg si lu xamul kon buñ demee ba di leen tayle kon nañu xam ne suñu pas-pas moo ngi maas waajur nag bu soob sa doom si gaal bu réeree bu ko raas nga la waay boo ko gisul jëndal ko nag te sampal ko baas jëndal ko nag te sampal ko baas di leen wutal ñaan ngir ngeen dem ci gaal du suñu bëgg-bëgg di dem ci maamal ngir seen yoon leer du suñu namm-namm tukki teer di teral way jur moo leen dugal ci nit waaye nekkati kase naxuli bëy amul lu yees lii amul lu yees lii amul lu yees lii yéen a ngi dem waaye xam leen ni géej amul bànqaas te ku dugg si gaal dee dangaa xaru yàlla ragaluñu ba duñu xaar te ngeen a dem ba talifa bàyyi ba camion di romb ngeen tëdd ci kanamam dee wuute rek waaye tey benn yoon rek lay doon oh cher tere naa leen ngeen bañ
waaye déglu leen gaal gi wax leen boppam. Oh, chers jeunes, je m'adresse à vous avec une conviction profonde. Notre pays a besoin de vous. Il est facile de rêver d'horizons lointaines, attirés par des promesses de réussite rapide à l'étranger. Mais je vous invite à regarder autour de vous, à voir le potentiel immense de notre terre. Nos richesses, nos cultures, notre diversité sont des atouts inestimables. C'est ici que vous pouvez faire la différence. Ici que vos talents peuvent transformer des vies. Chaque défi que nous rencontrons est une opportunité pour nous de grandir, d'innover, de bâtir un avenir meilleur pour nous-mêmes et pour les générations futures. En restant ici, vous devenez des bâtisseurs de demain, des pionniers du changement. Vous avez le pouvoir de créer, d'inventer, d'influencer, de faire entendre votre voix. Le développement de notre pays repose sur vos épaules. Ensemble, nous pouvons faire de notre nation un lieu de prospérité, de paix et de progrès. Ne laissez pas les difficultés vous décourager. Restez persévérés et construisez un avenir où vous serez fiers de dire que vous avez contribué à l'épanouissement de notre terre. Le pays a besoin de leaders. Et ces leaders, c'est vous. Et ce sera toujours vous. أيها الشباب الأعزاء، إننا نعيش في زمن مليء بالفرص والتحديات، ونحن اليوم أمام مسؤولية عظيمة، مسؤولية بناء مستقبل مشرق لأنفسنا ولبلادنا. نحن أمل الغد، وفي أيدينا تكمن القوة لصياغة مستقبل نطمح إليه. إن الطاقة والحماس الذي يملأ قلوبنا هو الوقود الذي سيدفعنا نحو النجاح وتحقيق الطموحات. لكن لا يكفي أن نطمح ونسعى بمفردنا، علينا أن نعمل معا، أن ندعم بعضنا البعض لنساهم في الارتقاء بمستوى الحياة في بلادنا. فبالتعاون والتضامن يمكننا أن نحقق إنجازات عظيمة ونصنع غدا أفضل لنا وللأجيال القادمة. إخوتي وأخواتي، لنكن على قدر هذه المسؤولية ولنواصل التعلم والعمل الدؤوب، ولنحمل قلوبنا الإيمان بأننا قادرون على صنع التغيير. فلنكن مصدر إلهام للآخرين، ولنترك بصمة لا تمحى في تاريخ بلادنا. المستقبل أمامنا، فلنجعله مستقبلا يليق بأحلامنا وطموحاتنا. فلنجعله مستقبلا يليق بأحلامنا وطموحاتنا. Dear parents and sisters, dear honorable guests, today I stand before you as a member of our vibrant new generation. We are a generation blessed with endless opportunities, yet burdened with unprecedented challenges. The world is changing rapidly, and it's up to us to navigate through this change with courage, resilience, and a vision for a better future. We are a generation of technology, innovation, and connectivity.
mission is tangible and create solutions that can impact millions. Yet, with this power comes responsibility. We must use our voices and our talents to advocate for what is right, to stand up against injustice, and to work towards a world where everyone has the chance to thrive. The challenges we face: climate change, inequality, and social unrest are not just problems for tomorrow, but they are the realities of today. But I believe in my ability to confront this issue head on. We are resourceful, we are passionate, and we are united by a common desire. Let us not be discouraged. Hey guys, let us not be discouraged by the enormity of the text before us. Instead, let us be inspired by the possibilities that lie ahead. We have the power to shape the future, to buy a world that reflects the values we hold, dear equality, justice, and peace. Together we can achieve great things. Let us embrace our roles as the members of tomorrow. Let us be today. The world is watching, and the future is in our hands. yokkute bi ñu yàgg bëgg ci suñu réew mi ngi aajow ci tàggat ñu ndaw kon njiit dañoo war a jël matukaay yu dëgër ngir tàggat ndaw ñi ci wàll bu nekk mbay napp càmm jëm ci wàllu ak njënd meeg njaay mi ak caada geeg cosaan gi boole kam koppar ak i jumtukaay yu ñuy dimbali su ko defee ñun ndaw daañu am doole duñ dundee njiit dañoo war a gën a def ay jéego ngir njàng mi gën a baax méngoo ak bëgg-bëgg marché liggéey bi su ko defee dootuñ jox ndaw ñi lijaasa te amuñu xam-xam bu war ngir liggéey dañoo war a méngale programme mu njàngale yi ak liggéey yi ñu saxal boole si xarale yu bees yi ak gis-gis yu bees ndaw yi dañoo war a am lépp lu war ngir mën a ànd ak coppite yu gaaw yi am si suñu koom-koomu àdduna ci tàggat ndaw ñi ci fànn yépp ak am gis-gis bu boole ñépp te wuute lanu mën a tabaxee réew mu am naa tànk waaye ñun ndaw bu ñu seetaanee ñu gëdd réew mi dem réew mi du jug ci ay jafe-jafe réew mi du jug ci ay jafe-jafe Riiru yéegul foor riiru motooru gaal gi ndax tiitange dunda kagaay seeti ñoo ko gisandoo ma xool yaay li war a jël gaal gi soobu si géej te amul ñoo ko seetaanandoo may di xiif jaaxle ndax coono liggéey te ba tey aw ma yaakaar bu tax ñàkk liggéey ndóol tax na ndaw yi di dugg si ñu xam xoolal ma seen yére yu ñuul di wane lëndëm di wane ñàkk xam foo jëm di wane làmbatu xoolal ma seeni waajur caalit yaakaar bu tas am lu leen métti la ñàkk saafara am jàngoro te xamoo lu koy faj tax na ñuy def loo xam ne gënalu leen sacrifier seeni doom xoolal ma seeni yére yu xonq muy wane kat ñu ngi sacrifier ku ñu gën a bëgg seeni doom si xol la nekk kon boo koy sacrifier waa nga koy dugal si loo xam ne xamu ko rek mooy yaa ngi koy sacrifier ba tax na xonq di wane deret xonq di wane ñàkku bakkan xolal ma ndaw lii di leen jéem a dalal ngir delloo si seen xel mu di jàmm ndax ku ne xam na kat weex day wane jàmm waaye ndaw yi dañoo gumba tax lu dara mënu leen a téye def leen dara riiru yéegul foor riiru motooru gaal gi ndax tiitange
ñun dafay seeti lu